ke payo mari suka go kay bay una pepe bo jaada ne xolay do ne xolay dam kay yama bu jël ko gisté mo jox bëre na xol mema ne xolay ci kepi de ko ñu ka jappo yo ko ñu 12 class amasa kan ka tanero an 12 mo de ba ko mo yebbo ta kan to to ba ne kay yo ten sa kan na yo do mi du ba se yo mo ne sore tas yo bu kare mo do bëre mo ko ko bay to ko Senegal mo sana mo wala mo bajo digero so je sa vie so mo tige mo sana ba to mo wala mo bajo donc ma la law mi man isaka mo so ko ne ko so ko se be yo do saka mo ngel ko tefe bajena ko partenaire awala to ko se be c'est mieux et ko do na to yo ko mo bu jamu bu jamu mo mo tuyo et so ko hanana nan ta fa ko ne donc on va alors toujours faire la recette c'est pas petit et ben on a pas parti top ma ko le budget de fiole donc en plus pour terminer je vous remercie madame la présidente après ça je précise que voilà 5 Kenya sous mon ndéga tano tambula kala usabala sa du subele odwe kanyelo kunyo la nyur emite kambeni kala ye bene no commencer ka fola Daroro woni katten legi wala jindi barani mi esuko e kontano konta baji dodu bele na emite kambe la farko isa ko akude no rat sigenso dikakata bola kana mi kakata branyone dikati mo fompandami commencer foto jendore di ello murage andi ni nyoble commencer ko mo mi jeto dani lay mo ngera gudennore ah ngede sosale ni kali alhamdulillah rabbil alamin ko ko la bandu ka buya jo foti daji janya ma nyela wala sankeni tay jowme yi janja tay place la gen tay ni jowme te yen siyansa bare sanke mo waaw pade legi tom ijeri gata la ko ke wa wulu sankene di amma say la gouverneur cheikh je ñomre sako diga kata kata mi ka kata kata jeto dans ce contexte le village de Gatok, dans sa globalité, s'honorerait de vous compter parmi les amis, parmi les partenaires au développement de l'Afrique noire, les autorités administratives compétentes, les plus fidèles. Asom, Gujabi. Mi brom sinyam sati jatok inyam de saf kompom kam tati kati jatok di saf kilimama kin fan borom kati jatok di saf jineti jatok di brokabati ija di saf mi sinyam sati bemme jobe ke joluk juloku di futam nokembe nyangef inja nyolo igim jat ci lol sa keji balum bir ko burom ko bokk bajom mi neena jotto burome bajom parce que bana sani gore day yegg ñom de sal a gouverneur ak Ziguinchor di sal préfet mi bi ñon be jululu di monsieur le ministre Benoît Sambou tous les autorités que jumnya pour campagne mom pour la paix en Casamance di condition yey yeti développement les que négocier yo gouvernement kilé barul ku ñu la ko lu jaat yu toto bekk développer Casamance yolla pour kay ray leñu njaañ rek jato jaat mi ku sekk di jat jumte njaat man ji bokk di programme mbom wan ji betem betem ku ñolo bandi su mom tambi inoken ci ko burom inoken jatok nja su ko tin jadi fi mbaj bukan nja jeetu ma ko ni e jo man ji dogam man jeetu bu kan nen di burok kan man ji fa nga ñak li man ko jukku safar la man kay ra wala sa ko jun ke ko afkan par doni
non la che era non vuole sempre mi come vuole dire con kamiti lumman ko ni skoro bari bi aw duwa yo e to non yo ye mi kira ta man ci ben no duwa mo mu le ñu ba parce que lu bari ba fa de lu bari bu ko ngesa bari su man su me bu le mi le ye mi ki wul sembe di ka kanya ka te le mi le ni ngam le fan lente bo ko ba na e kane ki man ni ko ki na ma Om berapa? Bawa ke, kamu yang kanan mana kanan? Ini yang dulu ini. So dua di depan ni, kita kita dua. Kau yang orang lihat kuat kuat. Masih dua jadi kita dia. Di sini orang mau rumah ni.